asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ñuy topp ak fun mën a nekk ci àdduna bi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo ci képp koo xam ne da nga bëgg doom muy njaboot fexee la def secret bi secret bu wér la boo xam ne képp ku ko defee nii ñu koy waxe incha allahu rabbi lii di njaboot di nga am ci lu gaaw a gaaw bala ñuy gën a sori dañ lay wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a da la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga jokkoo ak ñun ci 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañu mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy mos xam yi tamit disponible laat na fi mu ne nii garab yi nga xam ne dafay yokk kattan day dundal walax njaan te day yokk man yu tamit ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko dañ liggéeyee ko ay garab yoo xam ne amul benn boo xam ne dina am benn gàllankoor ci nit lu dul faj ku si yittewoo rek mën nga jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi yow mi nga xam ne da nga bëgg njaboot muy doom da ngay fexe nga bindi lii sóoratu fajjiri muy wal fajjiri wala yaalin ashrin wa fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati mooy bam jeex nga bind ko ci benn kayit boo neppee saafara si da ngay wut boo mënee am ndoxum taw mooy li gën nga xooja ko soo ko munta am nga am ndoxum géej soo ko munta am nag nga wut ndoxum teen waaye ñetti ndox yi bu mu ko génn na nekk ndoxum taw wala ndoxum géej wala ndoxu teen nga xooj ci kayit wi soo noppee yéen ñaar ñi nga xam ne da ngeen di sëy lu yàgg te amu leen doom wala sëy ngeen am ngeen doom waaye taxaw na diir bu yàgg amaatu leen doom da ngeen di fexe yéen ñaar ñëpp ngeen sangu ci su ngeen paree ci tooy bi ci ngeen di ànd lii mbokk yi def nañ ko defal nañ ko ay nit lu dul benn du ñaar képp koo xam ne def nga ko su dee njaboot rek mooy sa yitte ci kàttanu yàlla di nga ko am ci lu gaaw a gaaw sax mbokk yi nga xam ne dañuy fas yi dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañ ñu jokk groupe bi nag am na ay sart yuñ ciy bokke du groupe gratuit groupe la boo xam ne dañ ciy jàngale la saraar jërë ngeen jëf